bismillah bindu tey bi ba tey ñoo ngi ci may yi borom bi subhaanahu wa taala yi mu may ku baax ki borom Tuubaa ci weeru ramadaan ginnaaw bi mu ko taxawee ni ko kenn mës a taxawee sëriñ bi nee na yàlla mi nga xam ne moom lépp te ak moomeelam séq ko kenn yoolam yu mag ya yu ànd ak tiyaabaam ya ak payoram ya dul jeex boole na ko lëm ma dëloon ñenn ñi ne mooy wirdul maxquus boole na yooyu yëpp joxandoo ma ko man sëriñ Tuubaa ci ramadaan man lakanil maliku wal maliku wal maliku lasi lahu tamliku ajran kabiran wa sawaban wa jasa wal waxdu lii fi ramadana na jasa sëriñ bi nee na weeru koor wommatal na ma ci yàlla lu gàccaal lépp lu jëf di may ba taxawaay lu waaye jaamu yàlla lañ ko tey fay lu mu rëy rëy lu kawee loolee weeru koor wommatal na ma ko ci yàlla yaquudu lii saxru siyaam muxjila sax yium wa qiyaam wa fawqa ajri zi qiyaam hinda qadimil xudama ku baax ki nee na ña àndoon a yónente bi yor jaas yi di taxawal islaam ñu leen di woy ay shuhadaa nga xam ne seen daraja comme jaxasoog sa dara sax sa yaram araam sawara ñoo ëpp doole ci lislaam nee na mbooloo moom yàlla tagg ci wala taxsibanna allazina xutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun ba ay jeex mbooloo moom mi mépp yàlla jabal na leen ñu siyaare si ma mën Sëriñ Tuubaa waaye ci ramadaan inna allazina shahidoo fi lmahraki wa jahadoo kulla nafuudin mushriki naxaw ila siyaarati fi ramadaan Sëriñ Basiiru wax na ci meneen Baal Xadim ne ku baax ki kat dëgg la mësta tàqaliko yónente bi ci senn saa waaye nag bu daan gisante ak moom kiiraay dana ca dox waaye yàlla nga ko njëkk a wane rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul benn kiiraay ci lu dul benn nelaw ci weeru ramadaan ba subaa jàmm na yeggale incha allah